soo ma wooyee rek naa la uyu na fekk man nga jël uyu sama wootee ànd ak gëm ko ma daal lay dimbali loolu moom lu baax la maanaam lu wéree yi noonu yàlla subhanahu wa taala moo la gën a jege sa bopp kenn ku nekk ci ñun ci sa xol la yàlla di contrôler yàlla subhanahu wa taala bu doon fàtte kon mag ñu jëkk ña am na màgget bu nekk ci ruq ba léegi ni deewagul kon am na liir boo xam ne ba tey màggagul waaye kenn ku ne di nga jot sa ravitaillement bu baax a baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk Sénégal nag dañuy wax ni benn bopp la Sénégal bu benn bopp fukki bopp la ak ñaar am na bopp boo xam ne ku la ko joxoon tey da ngay bañ dafa am bopp muslim am bopp muslimu musrik am bopp musrik am bopp nit ku réer am na bopp yëfër am na bopp nafaq am na bopp rambaaj am na bopp shayatin al ins am na bopp awliya seytaan am na bopp gumba taxlu am na bopp dof am na bopp ku réer ci biir diineem kon nag bu bopp yi tegewoon ñu jox la bopp dof da ngay bañ boo nekkee jullit jox la bopp yëfër da ngay bañ kon affaire bi fukki bopp la ak ñaar benn moo ci baax mooy bopp muslim kese muslim nag moom day kennal yàlla day sellal day laab day setal ak doxalin bu dagan tàggatli ko ak musrik yi nga xam ne ñoom du ñu kennal yàlla te ku dul kennal yàlla doo mën a sellal te ku dul sellal li ëpp doo laab parce que saafara yi ngay diwoo dafa am sobe lañ ci bàyyi xel bu baax parce que xaatim yi nga gis ni am na ci yoo xam ne gars yi sobe lañ koy bindee waaw loolu mooy am na yoo xam ne deretu nit lay laaj am na yoo xam ne deretu mala lañ koy bindee amul benn njëriñ gëm leen yàlla te wóoru ko yàlla rek moo leen mën a sauver yàlla moo leen mën a dimbali bu leen yàqati seen xaalis ci affaire njabarkat yi nga la gis nii njabarkat yi dañuy lëmbee réew mi njabarkat yi fu mu nekk dañuy gën a bëri rek parce que li ko waral mooy mbir mi dafa am xaalis waaye xoolal rek day nga waaju am fit toog ci télévision bi defar ay jaaroom yaa ngi dégg di jaay benn jaaroo boo ñëwee mun la bii 100000 bii 200000 bii 300000 bii moo gën a gaaw bii bee moo gën a gaaw bii boo yoree bii taf-taf nga am ci seytaan lay booleel gars yi di ko jënd dañ koy jënd de jënd ko takk sa loxo boo demee di góorgóorlu am dara nga yaakaar ne jaaram moo la ko may loolu xëram la nañ ci bàyyi xel bu baax gars yi dañ leen nax rek gëm leen yàlla te wóoru ko ngeen dimbali ko seen borom yàlla moo leen mën a yoral boppam naka ngay def boo yeewoo santal sa borom booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina sheytan rajim nga jàng Faatiha benn ayatu kursi yu benn Falaq ak Naas bu ci ne benn nga doyloo ko yàlla téye la boppam ci lu yomb moytu leen jabarkat yi ak xërëmkat yi xam yi ngeen gis nii na ngeen ci génn ba set ci xërëm la maanaam ay diine doo nga ci nekk nag te diine yi ci nekk ñoom duñu ay jullit dañ fay nopp nit ñi léegi ngeen di fa jaamu xërëm boo defaree si caagri ba mu neex nga ñëw sotti ko fa melentaan yi ñëw di ko jël si ndax yi ñëw aussi di xewlu si foofu bu yàggee jàng la ñëw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk galaaj nag lu am la kenn du ne amul waaye mbirum diine la day war loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax da ngay takk sa galaaj lañ la waxoon da nga koy gis loolu incha allah mi ngi mel ni nga tul yaa ngi dégg waa ji jox la nga defar buñ la jamee léegi du dugg waaye nag am na foo xam ne boo fa taxee boo jamee day dugg ndax jinne dañoo ëppante doole kon li wóor mooy nga gëm yàlla galaaj kay lu am la ñun xam nañ ko bu baax a baax mais mbirum seytaane la rek parce que galaaj boo gis fii jinne moo ko doon contrôlé waaw léegi jinne ji dem na léegi anam mbalit maa ngi nii taxaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñii di liggéey lii nag yaa ngi dégg nga xam ne léegi ni ñu bëree mooy pétawkat yi nga gis nii kenn dàqu leen fenn laa lay wax nii nii ku ci perte rek jeeg bu lamb perte rek yaa ngi dégg uti say pétaw uti sa layu rek yaa ngi dégg su ko defee jànq bu ndaw ji di ñëw yaa ngi dégg waxambaane yi nga xam ne wax bopp rek lañ mën commencé nga yëngal di fenn rek mënul dara loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw wax leen dëgg loolu mooy li ci nekk gis nga ko bu baax su mu nekk ni tey ji bu la seytaane woomate ba nga ñëw waaye day xam ne yow seytaane la indi su ko defee muy wax rek ngay dem loolu la incha allah gëm leen yàlla te wóolu ko sukkandiku seen diggante ak seen borom te xam ne yàlla moo leen mën a dimbali tey moo leen mën a dimbali ëllëg yàlla moo ñu mën a yoral boppam ngeen génn ci xàmb yi génn ci galaaj yi nga ne ma léegi nan lay def man la lii may ñaan di ko bantuwaat na la doy boo yeewoo rek képp koo xam ne takkuloo naanuloo diwuloo raayuloo gëm yàlla kese ndax ngëm ñaari façon la dafa am koo xam ni dafa gëm yàlla te wóoluwu ko am koo xam ni dafa gëm yàlla ba pare wóolu ko ki gëm yàlla te wóolu ko nag boo yeewoo waxal alhamdulilahi rabbil alamin nga ne ma léegi cant googu ndax lu ñu xalaat la ma ne da ngay fayda fi nga yeewoo am na sa morom mu dee fi nga yeewoo am na sa morom mu yeewaale feebar kon nag boo yeewoo ci jàmm waxal alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc lal bi yaa ngi dem bëccëg boo xam ne kumpa la am na ku ci war a dee xamoo ndax yow ci nga bokk am na ku war a feebar xamoo ndax yow ci nga bokk am na ku war a dem kaso xamoo ndax yow ci nga bokk am na ku war a génn dëkk bi tey tukki xamoo ndax yow ci nga bokk kon noo war a wax auzu billahi mina sheytaan rajim yàlla notal ma seytaane ndax seytaane ñaar la dafa am bu nit am bu jinne booy wàcc lal bi nga jàng Faatiha Faatihatul kitaab boo jàngee Faatiha ba pare nga jàng ayatul kursi jàng Falaq ak Naas
julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ko sant allahumma salli ala sayyidina Muhammad loolu moom day taaral mbir mi day diine rëy julli ci Muhammad day diine rëy ndax da nga reconnaître ni yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam reconnaître nga ni moom yonent la ci mooy sa yonent loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk moom moo nekkoon haut-parleur bi nga xam ne yàlla moo Seydina Jibril moo nekkoon micro bi yàlla moo ci doon wax Muhammad haut-parleur la du yokk du wàññi loolu mooy li ci nekk alxuraan la ñu wàcceel foofu la yàlla waxoon nañ ci tënku alxuraan jooju maa farratnaa fil kitaab min shay bàyyi ma dara ci téere ci ni ñu ko war a jaamoo gëm leen yàlla te waru ko ngeen génn ci bagage bi ngeen gis ni loolu la incha allah xam naa ne nag ñëwoon waxtaanoon nañu ci timis dafa am ñoo xam dañoo xaw a yéex a ñëw waaye bagage a ngi ni boo xam ne bu leen ci kenn naxati mais boo gisee ñu weer ko nii li mu ñàkk njëriñ moo tax ñu weer ko nii amul benn njëriñ bu ñu yàq sa diina rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gis nga yàlla boo ko waxee dëgg rek yàlla defal la boppam maanaam boo ko ne yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek la ñuy sàkku ndimbal te mu nekk dëgg teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim yow yàlla dana la jubbanti yow ak képp ku mel ne yow nañ ci bàyyi xel bu baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te waru ko waaye wax sa borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bu pare rek yore say xambo yaa ngi dégg yore say gàllank wax jooju di nekk wax ju wér kon mbokk yi xam naa ne jotaay bi ñoo koy yëkkati ndax daf ci am ñoo xam ne ñi bu fa xaw a sori te dafa mel ni xale yi war a toog xool affaire bi nii ay xale yu ndaw lañu te xam naa dinañ leen xaar reer te boo continuer di waxtaan moom am na ci ñoo xam ne tam ñu dem fekk ñu reewatina kon nañ bàyyi xel bu baax ci pépinière bi ngeen di gis nii ñooy yaakaar yi ëllëg soo gisee ñu sawar ci waxtaan ci mbir mi parce que xale yi rek ñoo lay déglu ndax mag ñi seen bopp ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jabarkat yi ñoo yore xërëm bi loolu lañu sàlla mais nag dañ ciy yee xale yi su mag ñi jeexee rek xale yi remplacé leen affaire bi jeex waaw di nga gis jabarkat bu jóge fële ci àll ba kàddu saagam ñëw yaa ngi dégg ñu daan ne la hey góor gi dee na ñun ñoo fi nekk te gëmuñu lii dañuy wétal yàlla ñun dañuy gëm yàlla loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñaan yi laay joxe waat na ngeen ci tënk bu baax tekki gàllaay ji sànni fële yàlla mooy xeebul yéemul saa boo yeewoo deel alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng Faatiha benn boo mokkale ayatul kursi nga jàng ko wala nga jàng falak ak naas loolu rek doy na sëkk doo ko doyloo yàlla aaral la boppam ci lu loolu léegi ki gëm yàlla wóolu ko maa ngi lay jox garab bu wér sa biir même bu dee metti utal ndox rek wala mbuusu ndox fukki dërëm yi téye ko rek nga am ci yaqin nga ne auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng Faatiha falak ak naas bismillah rek nga bënn ko naan doyloo ko yàlla fajal la parce que yàlla subhanahu wa taala dafa am ñetti bunt mooy mokkal alxuraan te dégguloo ko jabarkat ngay nekk comme nii waaw loolu la incha allah léegi nag moom keneen koo xam dafa dégg alxuraan mooy nga jàng aaya bi firi ko yem ci kooku dégg na alxuraan bu desee nag xam borom bi tabaraka wa taala xam yàlla caabi ji maanaam bunt bi mooy mi ngi tàmbalee ci tëlewul dara boo xasee xam ne yàlla tëlewul dara nag di nga mën a faj sa bopp loolu la incha allah ku ci am aajo jàppal ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def fatiha ak Allahu ahad dégg nga léegi nag boo paree boo sëlmalee ci ñaar rakka yooyu nga sujjoot boo sujjootee baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim nga jàng fatiha jàng benn xul Allahu ahad ñaan yàlla sa aajo suñu borom maa ngi leen ñaan sa kattan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal lu jafe yaa ko jafel nga tudd sa aajo ñoo ngi lay jéggalu ànd ak la sant loolu yëpp sa diggante ak sa borom la kon mbokk yi taxawaay tey bi moo nekkoon daara kennal yàlla moom moo ñëwoon fii tey doon leen waxtaanal yàlla mun naa dogal ëllëg dama xamul fi ñuy programmé golf ah waaw golf ni ci kaw waaw ci kaw noonu mbaa am na lu mel ni waaw côté pharmacie golf waaw alhamdulilah kon nag ëllëg ñoo ngi dem ba booru golf ci kaddu yàlla subhanahu wa taala bés bu yàlla sàkk daal bu ko yàlla daañu génn maanaam dem fenn même bu ñu fay def 45 minutes def ko pour mën a yee jaamu yàlla ci lii bu leen ci kenn naqati te bu ngeen demee aussi da ngeen yee seen morom yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk jox leen ñaan yi ñu leen jox njabarkat yi mën a génn réew mi yaa ngi dégg nit ñi am jàmm ndax ñooñu xam jàmm loolu la incha allah kon mbokk yi asalaamaaleykum voilà même boo tapee YouTube daara kennal yàlla da ngay gis vidéo yëpp boo defee Oustaz Mouhamed Lamine Diop YouTube Facebook da may gis boo defee daara Oustaz Mouhamed Lamine daara kennal yàlla vidéo yëpp da lay ñëwoon mu ngi noonu incha allah waaw loolu la incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah